ma dégg fi benn jigéen jël kàddu jigéen dirigé woon suñu liste fii Benno Bokk Yaakaar maa ngi wax ak moom de Farba Ngom xam lépp nag maa ngi wax ak moom xam lépp de moom laay interpellé bi mu nekkee premier ministre fii ñëw fii def déclaration politique générale un jeudi soir après le conseil des ministres bi ma ko seetsee nan laa ko seetsee ak nan laa ko seetsee woon ak li ma ko seetsee woon doo ñëw ba ci fii tey. Aleykum Bassirou Diomaye Diakhar Faye bilaay du la jik yoon bii nga jël du la jik te ku la ko digal da lay nax soo jëlee ñi nga xam ne ñoo nekkoon sa noonu démb tey nga def leen doomu ndey nga bàyyi ki nga xamante ne tey ji li nga doon moo la ko def wallaay du la jik wallaahi barke rabbul kaaba du la jik séeréer nga man may pël waaye Bassirou Diomaye Diakhar Faye nga nar a war Seydina Ousmane Sonko mu sell mi wallaay du la jik de ñi lay tàcc di la yuuxu nii buñ sañoon doo nekk président xëy na dañaa ñàkk pexe moo tax ñu ñëw ci yow di la yuuxu di la wax bàyyil Ousmane Sonko waaye nag ka wejj la la faloon la la lay folli mu ngi ñëw tey ngaa xool démb ba nga taxaw Kër Massar di yuuxu ne kii mooy suñu yaakaar kii mooy suñu candidat doo dem fenn fi ngay toog waaye fàtte nga loolu yépp nag ku war baaxul de ku war ren ba déwén mu jig la du yow dañ la kaa jiiñ waaye ne la leer na lii doo ci am ndam barke rabbul kaaba lii doo ci am ndam de wàññeeku nag ci ba muy jekk moo gën ci yow ñu ne tàccu nii bu doon seen sago doo nekk président. mbokk yi man li ma jaaxal mooy Cheikh Yérim Seck man Cheikh Yérim Seck ñeme na yàlla de man Cheikh Yérim Seck ba mu gënee doon gone di jàng maa ngi ko faa ba nga xam ne si bu ma masaa dégg ci moom dara rek damay tëbakatal bëgg ko lool nga xam ne boobu télé yi bëriwul nangam naam daanaka wala fa jëri nga koy mën a gis wala yooyu léeg-léeg mu garaaw lool ci man nga gis ki daan nax nit ñi rek yow Cheikh Yérim Seck moo na waxoon avant élection yi présidentielle yi ci 2024 bi la ñu waxoon ne ñu choix wu Sonko mooy Bassirou Diomaye Faye ñëpp di ko dégg nag mu nekk TFM toog wax ko moo ko waxoon de ba mu leer nañ ñi moom ñëpp ñi ko seetaan ñëpp dégg ko TFM la ko waxoon wax jaa ngi Sonko nii dina am suri kii tadi Bassirou Diomaye Faye te ñi informé ñëpp xam nañ ni mooy choix mais dina am suri jëm di ko dal dégg nga lii moo ko fi waxoon de moo ne woon maanaam ñëpp ñi informé mooy ñi xalaat ak xeltoo ka gëstu ñëpp xam nañ ne choix wu Sonko mooy Bassirou Diomaye Faye pourtant barki dem moo toogaat ci may mën a ndoor weddi ko de ñoo Diomaye mos a nekk choix wu Sonko ñu diglu donc parce que man lii lépp moo ko waxoon ñu naan analyse di ko dolli gis nga donc lii lépp moo ko waxoon lii lépp moom woon di jaay nit ñi xam-xam dégg nga c'est de l'histoire Diomaye mos a nekk choix wu Sonko te moo waxoon ba mu solee bés costume bu bees ba wala bu weex ba ca TFM moo waxoon Diomaye mooy choix wu Sonko bi mu solee costume bu wert bii wala chemise bu wert bi ci may mën a ndool moo waxaat ni Diomaye mi mos a nekk choix wu Sonko léegi Cheikh Yérim Seck xanaa ñaari Cheikh Yérim la ay Cheikh la daal est-ce que Cheikh Yérim amut ci beneen Cheikh léeg-léeg benn bi ñëw toog ci plateau wedd la mu waxoon wala mel na moom moo ñeme yàlla lu mu waxtaay rek mu wedd ko suba mati leen Cheikh Yérim moom ay waxam jër doo sa ko ne moom jëru ko de kii ñeme yàlla moo ko def moom ci ñaari wax yëpp ne Cheikh Yérim moo ko wax moom ne dang bu ci ne vidéo la toog di ko wax léegi nag wax jàngoog ba xam bu ci wax dëgg man sax gëw mën wax kat dëgg diggante Sonko ak Diomaye bu leen ci dara bett moom bu ci dara bett kenn dara mënatu cee doon surprise ci sama côté man ñu àndee du surprise bu ñu jàppoon di buñ doon doorante campagne ñu naan Sonko wàccal Diomaye wala Diomaye wàccal Sonko sax du ma bett buñ xëyoon ànd ba mu nam gën a rafet dara du ma ci bett ñoo ngoog rek ñoom ñaar amatuma lu ma ci bett man laa wax dara bettuma ci seen diggante man maa la wax lii moom Diomaye 54 la gis nga Diomaye ak Sonko ji nga xam ne ci lañ leen liggéey ba mënatunoo gisante ñoom ñaar sëñ Pape Thiam lii ma lay wax bis bu ko réew mi defee billaahi wallaahi wa taala jàmm dana am ay xéewal am yoo xam ne nii mësta am Sénégal xam nga nu nit ñi def ma ci tàll loxo julli képp nag bëgg ñu man ku ko mën a def rek nga def 40 300 personnes 40 000 43 000 ñeent fukki junniy nit ak ñetti junniy nit 43 000 personnes ñeent fukki junni
ak ñetti junni ci ay nit kenn ku nekk ginnaaw bu jàngi faatihatul kitab salaamun xawlan min rabbin rahimin moom la yëkkati kurusam def ko Diomaye ak Sonko mooy 4 téeméer ak fanweer kenn ku ne 430 kenn ku ne 430 ñeent fukki junniy nit ak ñetti junniy nit kenn ku nekk salaamun xawlan min rabbin rahimin moom lay def 4 téeméer ak fanweer soo defee 4 téeméer yi ak fanweer ba noppi yaa ngi koy tëje fanweeri wallaahu yahsimuka mina naasi kenn ku ne saa soo defee sa 4 téeméer ak fanweer léegi da ngay jëlaat fanweer yoo xam ne nii wallaahu yahsimuka mina naasi rek ngay def waaye lu jiitu loolu Pape Thiam réew mi ay saraxa fi war a njëkk jiitu sarax ay sarax képp ku ko mën tey yeewoo Sénégal gii moo xam koo mën a doon ak foo mën a nekk sarax bii buñ ko defee boole koog lii ma wax Diomaye ak Sonko moom ni yéenee woon a liggéeyal Sénégal ba àdduna bépp am ci ñoom yaakaar xëpp seen bët di leen xool mbooleem ku tàmbalee fukki at ba am juróom fukki at ñëpp fàq topp leen yaakaar jooju yàlla bu ko yàlla tas amiin waaye lii bokk na ci lii tax yàlla du ko tas mooy nañ tuur deret ju bare ci mala yi rey ay gàtt nañ rey ay asalaamaaleykum patriotes yi nuyu naa tout le monde jox leen seen wàccuwaay kii sëñ Fallou Sylla la bu ngaay mexe sëñ Fallou Sylla man nag néew na lu may taf ay sëriñ wala lu mel ni ay sëriñ di ci wax quoi musuma ko def yaakaar naa waaye sëñ Fallou Sylla mii dafa nekk nit koo xam ne dafa liggéeyal sëñ Saliou Mbacké ba am ngërëmam te it sëñ Fallou Sylla doxul ci ay caaxaan su doonan keneen a man duma ko taf di ci wax waaye damaa xam ni moom mii doxul ci ay caaxaan parce que man xam naa ne doxul ci ay caaxaan wutul buzz wutul xaalis ci lii parce que bu doon wut buzz wala muy wut xaalis danaan mën naa koo dindi ku ñëw ci man ma dindi ko waaye gis ngeen ko day def te yàlla tax dafa génne joxe ay dog ni nan ko def ba pare teg ci ni nanu def ay sarax maanaam nanu lottal ay gàtt maanaam tóor réew mi daal maanaam lottal ay gàtt rey ay xar ay jur wala ay loolu ay nag wala ay bëy mooy ay gàtt lii nag dama ci interpellé sëñ Bara Ndiaye moom doomu daara la ak waa Modap parce que lim bii nga xam ni sëñ Fallou Sylla joxe na ko yaakaar naa ni yomb na lool ci patriotes yi yomb na lool ci patriotes yi kon sëñ Bara Ndiaye yaag waa Modap liggéey baa ngi noonu def leen ko parce que nag kii du koy dox ci caaxaan doxul ci caaxaan waaw li muy def nii man ne lii mu wax nii wax dëgg yàlla gëm naa ko bu ko keneen waxoon du ma ko gëm waaye moom lii mu wax nii moom gëm naa ko ndax nit la koo xam ne wutul buzz wutul alal ci lii waaye li ma wax rek bu doon wut alal ci lii danaan man maa koy def te it ku liggéeyal sëñ Saliou Mbacké ba am ngërëmu sëñ Saliou la waaw léegi nag am na nit ñoo xam ni ñoom la tubaab di wax les rentiers de la nation am na ñoo xam ni maanaam ci problème la ñuy dund buñ sañan problème bi du jeex da ngay dégg sax ñuy dànkaafu naan waaw am na ñu sëriñ su jóg bëgg buzz bu kenn wax ci ñoom mais kii bokkul ci ñooñu man kii su ma ko tafee xam naa ni bokkul ci ñooñu su bokkoon ci ñooñu du ma ko taf waaye am na ñoo xam ne buñ sañan sax am na ñoo xam sax fi ne dañ naan Pastef lañ bokk Pastef la ñuy wuyoo waaye buñ sañan cooy li du jeex te cooy lu ko mën a jeexal ba 2029 moo nu gënal ñun man mii Sonko à 200% la bu Sonko lu Sonko wax laa wax fu Sonko jëm laa jëm Sonko laay àndal waaye su ma sañan mook Diomaye seen diggante ri tax ba 2029 ndax yaakaari sénégalais yi bañ a tas léegi nag bu ñu demee ba 2029 nu golo xam boote doomam buñ mënta ànd ku nekk dem waaw mais ànd bi ba 2029 moo gën ci réew mi kon yéen waa doomi daara yi ak képp ku ko man na nga ko def lii sëñ Fallou Sylla wax waaw ku ko man na nga ko def